هاجت قصائدي قلوب الصالحين mbokk mi ngir nga mën a ànd ak diwaanu Xasaayid TV saa su ne bësal s'abonné bu bësee s'abonné bul fàttee bës cloche bi mooy tax heure buñ dugalee vidéo nga mën cee jot boo liiree vidéo ba noppi nga daal di bës aimé waaye nag bul fàttee partagé ndax loolooy tax nga mën a séddoo xéwal gi ak sa yeneen mbokki taalibe yi jërëjëf. wala lan mooy laylatul qadr lan moo tax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo daje ci Taysiroul Assir dajale seeni dërëm ba mu mati million ñu taxawal bâche bi ak lépp lii tax ñu mën cee daje ana lan moo tax ñu di ci sonn ay weer def ci lépp lu ñu am tey ñu yàndoo liggéey ba jant soow ngir bernde ak waajal guddi gi ndax dañoo bari koppar rek di ko def wala dañoo am lu ñuy wut ndaw yoo xam ne daj nañu ci réer ci jamono fi mu toll bu ñu dajalee koppar yu ñu toll def ko fii am na lu lay wut waaye nag yonent bee ko njëkk jàngale moom mi nga xam ne yàlla sunu borom moom la jaarale ci moom lépp lu ñu war a xam li ñuy jëriñ tey ak ëllëg moom moo ko jàngale solo guddi si àgg ci wax ni ëpp na sax guddi gi ñëw ba dem te yóbbaaleelu la say bàkkaar maanaam setoo ciy bàkkaar xemmem loo ko saxaaba yi nga xam ne ñoom la daan àndal ba yiw bi nga xam ne moo ci nekk ñu farlu woon ci lool bu ca doyoon sax ci jàngaleem bu ca yemoon sax mu doy waaye sunu borom mi nga xam ne moo wàccee waxam wi alxuraan nga xam ne wax nañu ne moo gën lu dul moom ci kaw suuf sunu borom dogal ni ci biir alxuraan moom moo waxal boppam mu mel ni dafa laaj so guddi gi mooy lan ndax moo wax ni wa ma inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr ana lan mooy laylatul qadr ana lan moo lay xamal laylatul qadr kon li ko sunu borom solo woo ba di ko laaj tontul ko boppam lu mat a xam la sunu borom wax ni laylatul qadr xayrun min alfi shahr mu tontu ci lu mel ne daf ñu tegtal dayoo guddi gi li mu toll mu wax ni dafa kawe junniy weer ci lislaam buñ ko doon multiplier par bés yi nga xam ne am na ci weer yenn saa yi muy 29 yenn saa yi muy 30 waaye bu ñu jëloon 29 bi rek muy 29 000 nuits 29 000 guddi yoo xam ni da nga koy di dundal bëccëg yi dundal bëccëg yi buñ koy wax mooy lu mel ni woor ci jamono yonent bi mooy lu mel ni jihaad nga xam ni da ngay jaayante sa bakkan waaye mu mel ni ci suñu jamono buñ koy natt day doon jihaad ci koom ci li ñu am jaayante boobu suñu borom nag def ni guddi gi ku doon fanaanee 29 000 guddi di ko naafila di xëy di woor boole koog jihaad doo daj solos guddi gi ndax dafa wax ni moo gën la mu ko gënee xamuñu nu mu toll waaye moo ko gën googee mu ko gën taxoon na yonent bi doon wax ni li ñu wax léegi ni ëpp na guddi gi di ñëw ba dem te yóbbaale la sa bàkkaar yëpp daan na wax ne toskare ñeel na koo xam ne weeru koor ñëw na ba dem te fexewu ci ba set ci bàkkaar noonu it waxee na ko ci jullit àjjuma nga xam ne àjjuma bu ñëwee ba àjjuma di ñëwaat ku ci julli àjjuma balaa imaam di agsi ci minbar boo ko teewee ba àjjuma ji di ñëwaat mel na ni ku set ci bàkkaar laylatul qadr it suñu borom def ci biir koor mu di guddi goo xam ni aw set la ci bàkkaar aw set la ci lépp loo xam ni njuumte la
lu ñuy jëf suñu digganteeg suñu borom. waaye yemul ci loolu suñu borom dogal na guddi gi doon guddi dogal nga xam ne bu ñu sañoon a firi arab yi mu wax bayit bi suñu borom wax laylatul qadr buñ ko sañoon a firi dañu naan mooy guddi dogal. yan dogal la mooy dogal yi nga xam ni bu at mi di teroo ba ñu agsi ci waxtu wi ba déwén ci waxtu wi yi war a dox am ci àdduna yi suñ borom dogal na ko yàgg na. waaye nag dafa mel ni ci niñ ko mën a misaale ci guddi gi lay jox malaaka yi nga xam ne ñoo war a exécuter ñoo war a doxal lool ci la leen di jox mandat ci la leen di jox ordre. kon mooy guddi dogal kon lu mat a farlu la ci guddi gi ñi nga xam ne am na lu nuy wut bëgg ko lu mat a farlu la. waaye yemul sax ci doon guddi dogal dafa doon guddi gi nga xam ne ci la suñu borom di récupérer suñuy carnet. masalan bu fekkoon ni dañuy jëf ñu di ñu bindal mbindeef mu nekk am na ñaari malaaka yu nekk ci say mbagg kii di bind say yu baax kii di bind say ñaawteef. suñu borom dogal ni ci guddi gi la ñu daan bind tey lañ koy yéegal joxaat la carnet bu bees. moo tax yonent bi jàngale woon ni ëpp na mu ñuy dem di la yóbbaaleel loolee nga xam ni mooy ay ñaawteef. ndax ku ci jéggalu ci suñu borom julli ci yonent bi tudd suñu borom ak lépp loo xam ne mënees na ko def lu mel ni istighfar astaghfirullah lu yomb la. lu mel ni salli ala muhammad wala allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim yu demee noonu lu yomb ba wax la. nga xam ne buñ koy wax ba fajar suñu borom moo waxaat ci saa boobu ne dafa wàcce ay malaaka yoo xam ne dañuy ñëw di yër mbindeef yi di leen di bindal tuyaaba di sotti ci ñoom jàmm ak i xéewal ba fajar nag la wax moo tuddal boppam baa di fajar. kon fii ñu toll ba fajar lépp loo xam ne wax la bu jëmul ci suñu borom ëpp nay wax ndax malaaka yi ñëw di jël si bind bi mbaa di ko yóbbu antan nañoo fekk ku mel ni man di wax lu yoon newul mbaa di wax lu jëmul ci suñu borom ñu xool ko jàpp ni kii daa bokkul ci gaañi romb dem. kon nañu góorgóorlu ci guddi gi ak lu ñuy mën a def nañ ci boole istighfar yooyu di jéggalu suñu borom. yonent bi jàngale woon na sunu yaay Aïcha bi mu ko waxee bu mu waxee solo si guddi gi ba mu laaj ko ana nu leen ciy def mu ne ko dangay wax mu wax ko li muy war a wax allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. yow yàlla sama borom ku bëgg ak jéggalaakoon la te dangaa bëgg di jéggale kon jéggal ma. loolee bu ko saxoo ci guddi gi kat amma bu malaaka yooyu di dem tey buñ ko yóbbaale lay bakkaar mu mel ni at mii weeru koor bee ñu génn ba bii ñu toll ci diggante boobu yëpp lu fi waaye defoon ci loo xam ne mën na laa jural ay lënt ëllëg suñu borom dana ko far. te Serigne Touba daan na wax ne lu ñu far ak lu ñu bindut ñooyam. kon des na ci góorgóorlu képp koo xam ne it yittewoo nga ko mu mel ni buñ ko ni ñu ko waxee xëy na mën naa jafee jàpp ku ko ci yittewoo soxna yi ngeen di gis ñuy dox ci diggante bâche yi ak góor yàlla yi bokk ci organisation ku ci ne yor nga fiche boo xam ne ci sa téléphone def nañ ci ay naafila ak i ñaan yoo xam ne xëy na waxtu wi du mayee ñu wax lépp waaye ku ko sàkku ci ñoom ñu jox la ko loo xam ne mën nga koo def. am na it naafila woo xam ne wax nañ ne ku daj ci laylatul qadr te def ko maanaam set nga ci bàkkaar ni bés bi nga juddoo boole koog nag xéwal yu la sunu borom di defal ëllëg te lu yomb la. ñaari rakk la yoo xam ne faatiha ngay jiital ak lixlaas mooy qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. ku ko wax juróom-ñaari yoon ginnaaw faatiha ci ñaari rakk nee nañu tey set nga ciy bàkkaar ni bés bi nga xam ni moom nga gane woon jamono. amaa nag yemale ko ci tey sax day xaw a gàtt ndax guddi goo xam ne suñu borom daf koo làq
yonent bi nga xam ne daf ko waxoon daf ko fàtteloo ngir yërmandeeg suñu borom àgg na ci buñ ko yemalee ci benn guddi amma mën naa bañ a bari mu bëgguñu koo sakkanal tax mu nëbbuñu ko ba bu ñu koy wër li ci ëpp dañ koy wër ci fukki fan yu mujj yi fukki fan yu mujj yooyu am na xadis bu sax boo xam ne wax na ne ci bés yu tool yi lañu koy wër kon bu ci mën a doon bu ñu nee ñaar fukki guddi lañu toll ba keroog ñaar fukki ak ñeent wala fanweer nanu góorgóorlu ci guddi yi di ko dundal di dundal guddi yi di dundal bëccëg yi waaye nag mat naa xamit solo si dëgg natt ko suñu bopp ba xam ni jaamu ci suñu borom lu war ci ñun la ndax mat naa bu ñu laajee suñu bopp rek ni ndax suñu borom dafa bari le bay joxe akay waaye ndax mën naa ñàkk ci ñun lii mu ñu defal ndax it dafa xëy yonent bi dafa xëyoon bés di nettali saxaaba yi xis ak waaye ju ñu naan Samoon woo xam ne dafa dund junniy weer yoo xam ne dafa yendoo woor ak jihaad boole woor ak jihaad bu guddee mu fanaanee naafila taxawal guddi gi noonu la dundee junniy weer yooyu saxaaba yi bëgg li waa jooju am ci tawféex gaaral yonent bi ne ko buñ ko bëggee mënuñu ko ndax suñuy fan àggul foofu ndax suñu yonent bi moo waxal boppam li ëpp ci dundu xeetam bari na sittin wa sab'in maanaam diggante juróom-benn fukk ak juróom-ñaar fukk 60 ak 70 ans tey jii gis ku am téeméeri at lu jafe la kon àggoon foofu góor gi àgg doon tey sa bés yëpp yaa ngi koy woor guddi yëpp yaa ngi koy fanaanee naafila boole ko di jihaat ci yoonu yàlla amma mën nga cee bañ a jot ndax at yi mayewoo ko bu ko at yi mayewoo nit jihaat joxe sa bakkan jël jaasi moom amatul ci kaw suuf ana kon nan la ñuy def ba daj loolu lu jafe la waaye yàlla moo bëgg mbindeef yi bëgg jullit yi sotal jullit yi moo tax mu wàccee ci biir weeru koor ci guddi goo xam ne gënal na jaamu jullit yi nga xam ne ñu ngi koy teewlu gënal na ko junniy weeru Samoon moomee am na sax borom téere bu mag bu wax ne boo xoolee juróomi téeméeri weer yi nga xam ne nguuru Seydina Suleymaan alayhi salaatu wasalaam ak nguuru Zulxayri juróomi téeméeri weer yooyu boo ko boolee muy junniy weer yooyee la ñuy génne ko ci loolu waaye lu ci mën a doon moo gën junniy weer moo gën 29 000 guddi yi ak i bëccëg yu ñu jaamu yàlla waaye bu ñu nekkoon ci loolu matal ko dana jafe moo tax guddi gii la suñu borom dogal lii ñu bëgg lépp ci di ko jaam ci set ci bàkkaar xaj na ci guddi gii ginnaaw ba nag mënuñoo am junniy weer yooyu nañ ci góorgóorlu ba ñu bañ ñoo rëcc te ñu bàyyi xel ni yonent bi tëkku woon na daanaka sax dafa tëkku koo xam ne weer wi ñëw na ba dem rawatina ci guddi gii ñëw ba dem te setoo ci bàkkaar xam ni moo fi buntu lislaam ginnaaw annal masaajida lillaahi te yàlla sunu borom yow la teg ci buntu këram boobu imaam nu ngi leen di siyaar bu baax a baax te di leen tuubalaat te di ñaan lii ñu fii def na ngeen ñu ñaanal mu sotti sunu borom nangul na ko bu fi malaaka yi jógee di dem di yóbbu sunuy jëf yàlla bu ci am kenn loo xam ni nekk na ci te du la neex ëllëg mbaa mu lay jural jafe-jafe ñu ngi tuubaat bu baax a baax tey soññewaat mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp nañu góorgóorlu ci jéggalu sunu borom istixfaar yooyu ci guddi gi nañu góorgóorlu ci tudd yonent bi ba fajar li guddi yi bari benn fii rek la ci buñ ci jógee nañu góorgóorlu ci guddi yii di ñëw ba koor gi jeex ndax mu gën a sakkan ñaar fukki fan ak juróom ñett ñaar fukki fan ak juróom ñeent bariwul kon nañ ci góorgóorlu teewlu ko ba bu weer bi deewee
nu fexee la ñu daan def ci koor gi ñu di ci góorgóorlu doonte mënuñu lépp ñu di ci tàmbal sunu yaram yàlla na nu yàlla defal balaa weeru koor gii di ñëw ñu doon di jullit xàqan ñoo ngi tuubalaat bu baax a baax a baax. وارسل أقلام
بالمنى ولي خاد إخلاصا بي خد ما سوي ولك خديما في امتداه محمدا عليه الصلاة الله ما سان لي ولك خديما في امتداه وسيلتي عليه سلام الله مولي زافذي ولا كل فيلم وداء ورتبة عن المصطفى في خلقه الرائز الولي وجه رسول واثل واثل سياب بهم أغناني الله ولدي وسيم ولهاب وسيم الوسيلة إلى خير رب شكرا قد ما عليه وفي كريم واحد وعدوته بالسوانا ما لسل جور بيري ولي النبي للبرايا رسول من ولي النبي للبرايا رسول من ولي النبي للبرايا رسول من ولي النبي ولي النبي ولي النبي للبرايا رسول من به سوانا ساخ بدادي لربي والمخفى واسمي ومن أبه ولا أولي كان بالنفي وثقت بباخ سرت عبد النبي خدما لخير الخلق بالمكس وسفي أروم رداما كل يادر يكلو لأصاب من قلبي حواء ويملو الله رزا بنبي خايدا له سرور متى ينتخ بمتى يمترون أحبتي الدار صاب النبابهم إلهي لخيري كل من ليس يبرو أبالاو إلى كونه سيدا بهم وخد وخل كفار والكل جسوم وصلنا على الأعداء وكل شجاع رأس الكفر يده متى يفد لو صوت جر يبو جمعا يبكي ويمحى تجره هيا خادم المختار كسب سيدنا محمد أيا خادم المختار أيا خادم المختار أنا سوف سيدنا محمد أيا خادم المختار صعبه فمن ينسهم فالمدح مدح موقته أبو بكر الصديق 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 صادق الوفاء رفيق النبي المصطفى مصطفى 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 كسب سيدنا محمد نبي مصطفى نبي مصطفى
نبي المصطفى خار أنبأ أبو بكر صديق سوسة الوفاء رفيق النبي المصطفى الخار أنبأ أبو حسن الفاروق سرواه نادر بيت سدين المصطفى إذ تاتيه أفيس بمن دهانا عفانا الحياة لو نور ثم نور نعم المبوي أبو ستي المختار وهو ابن عمه علي على فقير نعم المنجر أبو ستي المختار جنبار جاء علي على فقير نعم المنجر أبو ستي المختار وهو ابن عمه علي على فقير نعم المنجر أصحب رسول الله وصف سيدنا محمد أصحب رسول الله أصحب رسول الله أصحب رسول الله وصف سيدنا محمد أصحب خديمه محبا لكم في الله والله يقلع ملكت بربي المخجل الموج واليم بمدي الذي انسى اسى الفلك كالخم مرامي واجاتي لربي توجات بحمد وشكر لكان بالشكر وابن مسعود وجاه بن سلام خل البلاء والضر حين وكلام محمد سيد الكونين والسهلين والفريقين من عرب من حجب ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما علوي وإرفاني وسعي سكية لمن بك لي خلت التواليف وصرها حلالي بمحو الله عني مهاته وصفى حياتي من لي خير كفى صرها barke Cheikh Ibrahima Fall mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi sant Yàlla di lu jëlante bi alayhi salaatu wa salaam di sant Cheikh Ahmadou Bamba di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi di ko ñaanal jullit ñëpp ak mboolem kilifa diine yi ñun ñi fi nekk yàlla defal na ko bu déwénee ñu dellu si fi ci barke sëñ Tuubaa waxtaan wi kat comme guddul duñu mën a xuus ci Laylatul Qadr gi bu baax waaye ci sëñ Tuubaa lay tàmbalee ci lay yem mooy kennam géeg fi ko yàlla teg ndax ak jaamu yàlla mbaax gi nag bi mu ñëw adduna fi la ko indaale waaye bi mu ñëwee boo gisee mu raw ku mbokkal jamono daal yafu suuf moo tax mu raw leen waaye daf la indaale mbaax gi ndax lim fi jëf ku fi ñëwoon di góorgóorlu rek mënu koo jëf ndax koo xam ni 75 ans nga dund bi nga amee 40 ans nga noppee am jàmm boo amee ngërëmul yàlla raw nit ñi loolu la jërëjëf kennam gi ngay waxtaane moo tax ma ñëw sëñ Fall jërëjëf waaw xam nga nit ñi li ñu bàyyi xel mooy sëñ Tuubaa ma demoon Gabon moom benn mbindeef la ci adduna bi ndax benn mooy sëñ Tuubaa ci sawir rek mooy ki soxna Jaara nekkan way jërë wu jigéen sëñ Mor Anta Sali di bàyyam kooku amul Kaolack amul Bambey nii Ndakaaru ak Fatick ak feneen kooku Tuubaa rek la am moom ci adduna rek ci misaal mu gàtt sëñ Tuubaa kenn lay doon li ci des mooy bu ñu ko wax kenn nga loolu dokkut ak place yàlla bi dara yàlla moo mën a bind ay jaamam bind ci jaam bu raw ñi mu doon jaamu noonu yàlla ñu def ko kenn ci biir mbindeef yi te sëñ bi moo ni man li ma doon dama cee wéet amul ku ma nural madda ilayal waasiul munfaridu naylan bi fii abadin nam faridu kooku dafa wéet ci li mu doon moo tax sëñ Moussa Ka ni woon lefum yàlla moom xalal rijaalam ya fañ tëlee la Seex Bàmba naa léew xel doro xel Tuubaa maanaam bi góor yàlla yi demee ba tëlee fa la sëñ Tuubaa tàmbalee kon nag yàlla jox nañu guddi bu am solo muy laylatul xadar laylatul xadar cadeau la parce que yeneen bi moo ni sama xeet bi duñ gudd fan moo tax faaw ñu am cadeau lu tax duñ gudd fan mu ni seen at yi gën a bari 70 ans boo ko ci am faatu jege na la ndax man mii ab yenant yàlla yónni ma may seen kilifa du ma dund 70 ans 63 ans la dund génn àddina kon ngeen bàyyi xel ñun duñ ñu góor a gudd fan moo tax guddi gu jot nga nekk sa laylatul xadar léegi ku yéeme ku ñu wax sama xolul xaas yi dafa ma doon jaamu yàlla lool di jaamu yàlla guddi yi bëccëg gi mu di ko woor di dem xare saxaaba yeneen di waxtaan ak moom ci ñoom
ñu ne ko ndax mën nañu mel ni moom mu ni daaw guddoon fan at yu bari la dund mënoon naa jaamu yàlla tey da ngeen di gàtt fan waaye dinaa wax yàlla mu joxe leen cadeau bi mooy guddi laylatul qadr xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaikatu léegi junni weer nag xam nga ñaata at la boo ko jaamoo yàlla junni weer mooy 83 yu teg 3 mois léegi bu fekkee da ngaa dund 50 ans ci àdduna 50 ans yi laylatul qadr bu jot fekk na la nord west foire nga ànd koog tey sur asir léegi ñaata 83 ans nga am yow moom la yàlla fay loolu moo tax yàlla jox ñu cadeau ba pare guddi gi ci la yàlla lay dogalee di war am lépp ñi war a faatu déwén ci guddi gi la ko yàlla lay textantelee fiihaa yufraxu kullu amrin hakiim yàlla buñ ci bokk ñi war a am wërsëg ci guddi gi la ko yàlla textantelee fiihaa yufraxu kullu amrin hakiim ñi war a am daraja ñi war a ñàkk ñi war a am nit ci la ko yàlla dogalee moo tax guddi dogal la jëmi baatu xadar dafa am ñetti firi alxuraan indi na ko ay yoon bari mais bokkuñu firi wa man xudira alayhi rizquhu ak xat lay firi xat wa maa qadar la ak xadri ay dogal lay firi waaye innaa noonu fi léegi xadri mooy firi ay dogal bokk wa maa qadar la ak xadri ay daraja lay firi léegi guddi gi nag ci lépp xewee waaye xoolal borom ngir yi kenn ku ne da ngaa wax sa morom di bis bi laa ko jàppee imam Saafi ak imam Abu Hanifa nee na léegi xadar mënut a nekk du 27e jour imam Malik moom ñun ci ngiram lañ nekk xam nga lu wax ne léegi xadar mën naa nekk sax bu dul weeru koor nee na mën naa doon saxabaan mën naa doon weeru gàmmu mën naa doon weeru tabaski mën naa doon weer wu nekk li tax mooy daa bëgg ñun ñëpp kenn ku ne sa génn guddi gu nekk nga jàpp ko leen xatar ba doo ko sànq parce que guddi la gu ñuy wër rek waaye xoolal Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee moom li gën a yéeme moom dañi li gaa yi waxoon borom xam-xam yi bu ngeen ci tënkoo faw alxames lay tombeel mooy doonaka yaama leetul xaddi taraw munaasiman atta bi maa hakka ahlul ulum kooku mooy kenn ba pare beneen tawfeex am ci mooy Sëñ Tuubaa 1882 léegi xadar ga ba muy def léegi xadar gi Sëñ Tuubaa taxawal bul mu yoonu murid amagul benn talibé léegi xadar 1882 Sëñ Tuubaa amagul kenn ku jébbalu ci moom asamaan moo set mu joxe ndigal wax ni yàlla nee na ma naa sensé méthode bi may yare nit ñi ban méthode la mu ni mooy dañu bëgg àgg ci yàlla booleeg jàng Sëñ Tuubaa tasul daara ji de heure la nag nga dégg ko naan Sëñ Tuubaa daa tas daara ja déedéet daara ji du daaraam daaray bàyyam ma bala moo am benn dogal faaw mu waxtaanee ñi fiy jànge mu ne ko fi jàng kese yi doon xooli foo ko defee damaa bëgg ñu boolee jàng ak liggéeyal yàlla am ñu jébbulu ñi bëgg a dem léegi bu tasoon daara ji sëñ Masam mi gën a jamono ginnaaw daara ji ndax dina mokkal alxuraan moo tax sëñ am sotu jaxate bi ko Sëñ Tuubaa jox borom Daaru Muti moo yeneen mag dani ko damaa bëgg nga def ñoom alxuraan dindi ma tuuma ndax doomi soxna neen damaa tas taabu jàngu bi mooy lim indi li mu woote la kenn xamul mooy da ngay jox sa bopp àdduna ak àllaaxira maam Serigne Fall nag bi Sëñ Tuubaa taxawalee yoonu murid ci 1882 laylatul qadr ba asamaan set mi ngi tombé ñaar fukki fan yaak juróom-ñaar asamaan set Sëñ Tuubaa taxawal ko léegi kooru déwén nag ci ñaar fukki fan la maam Serigne Fall ñëw waaye xoolal bi mu ñëwee kër Sëñ Tuubaa fekk fa 40 personnes wala 39 de xanaa ko Sëñ Tuubaa mbiram yeex nag taxawal yoonu murid atum yàlla amoo 40 personnes Bamba doxewut noonu de bi muy ñëw kër Sëñ Tuubaa la mu fekk ci nit ëpp na téeméeri nit waaye xoolal bu fekkee junni nit kër Sëñ Tuubaa daa pourfait foo tudd Sëñ Tuubaa da nga ci teg turam te bi mu ñëwee dañuy Sëñ Tuubaa li woon laa bëgg mu woon ni yow kenn wuru laa nuyu di taxaw kenn wuru laa jox benn loxo yow lu waay liggéey da la ko war a jox ànd ak Sëriñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko te nag mënoon naa toog këram nag parce que bi muy jébbalu ci Sëñ Tuubaa àgg na ci martaba di waxtaan ak yàlla loolu fi la personnalité yam yonent Yàlla Moussa xam nga personnalité bi gën a fort mooy kalamu lay day wax ak yàlla ndax garaat mi ngi toll ci doon ab yonent am na yonent yoo xam ne duñu wax ak yàlla waaye Moussa kalamu lay am na ko maam Serigne Fall moo ni sëñ Moussa bi muy jébal sama bopp Sëñ Tuubaa fekk na may wax ak yàlla ba yàlla ni ma ku dul Sëñ Tuubaa ëttuna la mos nay xibaaru jébbuloo ba wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba la moom raasi ko jox ko say pexe waaye kam joxoon boppam nag mooy kat Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñun xam nga tey jii ku ñëw Nord Ouest Foire ci laylatul qadr gi ndog nga ba suur bu la fi reer yi fekkee reer nga ba suur pourtant borom ñun ki ñu gëm muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul def na juróom benni at gabon yoo xam ne bu dog jotee doom lu mu dogoo te yomb na ko lool parce que sëñ Moussa ki nee na ko noonu yi nga àndal sax ñu lay sóoru koo ci gestu woon rek fàttu na waaye doo ko def ku lay réere da laa xamul na boo gestu woon sax mu dee ndamul bu nga soodaan ak bayaat bii waaye mu bari ngor lool ay noonam di ko jël si waaye léegi lan moo fi gën boo ko tumuranke nekk gabon juróom benni at doo am loolu ndogoo lu waral tumuranke gi benn kaddu gu ndaw moo yóbbu Sëñ Tuubaa géej bi ko tubaab yi ne da ngay woote mbooloo ba pare yow ab terroriste nga
day leen déedéet jihadiste la mais duma terroriste ndax musuma terroriste benn bi def man sëñ Tuubaa terroriste duma jublu fii ka wa fiiki wa fiihi innaka antal wahhab yaa man bii lam yarhu lil irhab ca xës dag ma fàttalu bésri ga terroriste duma jublu waaye nag jihadiste bu mag la waaye xam-xam lay doon ak ragal yàlla dama tur deret inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan khadiman wal muhaymin sahidu waaye xamal ko yàlla fayee sëñ Tuubaa lu ko tax a dem géej mooy bokk ci waa xare ba dara muy saxaaba ya loolu rek tax sëñ Tuubaa dem géej ak bëgg ramu nit ñi xamal ko yàlla fayee nee na waxuma la ci nga bokk sax waaye sa mbind mi moog seen jëf jaatuloo daraja mooy dam moo xoroo fii li fi xaali saabixina al awwalina radal abixina ku ñëwaat adduna loolu fi def ci lu baax moog sa jëf jaatuloo daraja sa araf yi nga doon bind araf yi fort day jekkoom yàgg mu ni sëñ ma sàmm dama wutal ma kayit ma bind mu dem wuti kayit yi ñëw kayit bi tubaab bi ko defar de mais bu ko sëñ tubaab téye mooy gën a kawe jaamu yàlla mi def yëpp parce que loxo lim du ko tax wajjal xaraatiisi bii wa xalal bi xayra ibadatin wa xayra sunna bi moo tax bi waa ji ñëwalee sëñ tubaab yére dawul am poste ni ko kaay dee ko sol sëñ tubaab téye ko ci loxo bi tedde daal di wax mag ñi lu mu leen jaral kenn ku ne wax ñetti téeméer ñiy wax ñeent téeméer ñiy wax juróomi téeméer mu ne Ibra Fall xam nga njëg gi mu ne ko amatul njëg bi mu duggee sa loxo la ko ñàkk maanaam Serigne Touba lu mu téye bokk lu mu téyewul moo tax sëñ Moussa Ka nee na sëñ Touba moo tax ñu defaroo bi mu koy taalifal daa jël sëñ Fall ni ko yaay bàyyam abul fadli haqqan xadimu taaha yow liggéey gatub taaha muy Seydina Mohamed wasa sibtu habibi wanaa la jaaxal sëñ Moussa ay waxam day am ay question kii waxal ku mu doon muy sëtul balla balla wax ndegam xamoo daam yaara moom sàngay Mbàkke sangu si Abdourahmane Lo moo tax muy wax ñu ne ko kee waxal ku mu doon mu ni waa kër maam maaram ba leen dajale ñu doon benn chaîne sëñ Tuubaa mooy kër ba càqu kër maaram mooy diggal ba muy laas ñi teew ak ñi teewul asal bu seen maas nee na sëñ Tuubaa mooy ndaa ma la gàttum ci gétti waa Faas ya taraw yaara mi Faas ya ak jàlli mokk naas ya beneen biir bi nag damaa toog si ran télé dégg benn waykat di ko wax ma ne ko yow de da ngaa yeex a woy ndax sëñ Moussa Ka jëkk na la ci woy bi sëñ Tuubaa moo ko moom mooy da am ko way ne ko wër naa boo gën adduna mbaa ko mel ne amatina sëñ Moussa Ka moo ne sa ñaari bët yi wëndeelu ko fu la neex ci adduna bi doo gis ko mel ne sama sëriñ sëñ Tuubaa ala lam tara xay naa yeg bis la say xii kamaalan wa jamaalan asaana wasxi sëriñ Bamba du seen màppandoo du seen maas na ngeen diglu mbind ni borom aras maas dafa taxaw seetlu léegi borom aras lu muy maas ci mbindum sëñ Tuubaa bi kuy borom aras yàlla sunu borom parce que nee na su ma jëlee xalima gi di bind xalima gi moo xalima yàlla jàkkaarloo fa lay sottee waajaha lawhi wa xilaani lawha wa xalama lasi hada wawha moo tax nañu fonk xasaay tey siru asir ku leen xam ci fonk xas da nga leen xam xasi da mooy programme bi mooy programme bu bëgg Serigne Touba fii na gis nga ñii di cungali ñu wax ne léegi nekkatul ay murid doo ci gis ab duruskat bu nekkatul murid sadiq duruskat bu nekk wahabis léegi yàlla bind ko parce que bi ngay durus la Serigne Touba gañe sa xol bi benn duruskat bu weddi Serigne Touba yàlla sakk ko da ngay dégg ñu ngi déw daa jàngoon arab léegi daa weddi Serigne Touba waaye diw duruskat la woon daana jàng maraaxib léegi gëmatul Serigne Touba yàlla sakkul loolu moom parce que li tax mooy xes day Serigne Touba nee na boo ko dul jàng sax jigéenu xooroon xëy nii mënoo ci am parce que mooy seenu cere raadat xasaida layna fil boxoor bi man yaquduni biha mu xoor mu ni xes day arrangé wul kàccoor yi bu fi ne nii am na kàccoor yoo xam ne bu ñu koy dégg di tëddi parce que Serigne Touba nee na arrangé wul leen kittabati kabatatil fujjaara nee na moo tax yoonu yàlla du ma ca rawante ku yàlla bind wa fi sabilillahi lan ujaara moo tax nee na xes day moo tax sama noonu yi jooy guddeeg bëccëg man la tuxoo xattu yeddi sinina wala hidaaya wajjahal amina nee na di leen ko jàng rek Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen koy jàng sama noonu yi jëru ñoo xulool ndax man mi ko bind xuloo ma ak ñoom lu tax ñu ne xes day ñoo ne ma ñoo lay défendre ku la noonu ñu duwoo ko sawara moo tax man taluma xuloo sintu makatiba taddumu muxsiya kulla muhaadin watadawu mokkiya Sëñ Tuubaa nee na kuñ la fi taggal wax la am na maqaama sàngam nee ko xes day toll na foofa sama xes day maqaama yàlla sakk it dem na fa ba taxaw màggal fa yàlla wa salliman fil ali wa sahbi maa wa fi tawaali fil maqamati maa لله بالنبي
أقلامي وقلبي وجسدي من كان لي بالجود وشكور نصوري وتايدي ويمشي لدى الهدى من الواسي الوهاب فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له والخديم يمير أجوري هل وخاب جل تكرما على خدمة المختار وهو جير نشوري كوني حبدة العرش وحده خديما لخير الخلق وهو النسير يجيرني الكافي به من أصل الهدى ومن كل سوء وهو جل مجير شهوري وأيامي قدم لي سواهد بكوني عبد الله وأسير ستوري في الدارين مدهي محمدا بالنصر ونصر وهو النعمة شتور بصوري كتاب الله وسنة التي بها أتمع مع أنها بصور قصوري قلت والأهل هني تفرقت لمدي الذي الهمة خسير قرور ولا قرا مسار بكيده وسل سنونا وسنون خرور لربي تفاتي لا لم جايبا له من الذنب والعفاد وهو غفور لو تتصابيه وارجو رداءه ومني له حد هل يدمي لو تتصابيه وارجو رداءه ومني له حد هل يدمي لو تتصابيه وارجو رداءه ومني له شكر يدوم كثير فجهته ببسر منه أبخي شكوره وبالخلب من رضوانه فجئت ببسر منه أبخي شكوره فجئت ببسر منه أبخي شكوره عليه صفان والمكوس حبور وفي الخلب من رضوانه ما أكنه دنينا به النص صدور خبور رضيت به ربا يسقر ما يفعل لمن فعل بالتيسير وهو خدير فاكرم به ربا نفعني الهدى فلا خلفنا للجنب حقير خليت به ربا وليا يقودني مرامي وإني شاكر وفقير أموري له فوت والقلب طيب خيبا لدى الأهداء وهو بشير رفيق كتاب الله والمصطفى النبي وأصحابه في البر هنا العدور أخاتبه بالمتن وهو بتيبة وإني جار هناك يسور أخاتبه
والوسيلة سرمدا ومن قلب مني من دعه سرور وخاطبته في البحر السير ينتهى إلى الله والمختار وهو منير نبي الهدى تابت لي النفس ها هنا وأنت بمديك سراك جدير فصل خالقي روض الهدى مهن بما أعوب به للبر أنت المسير فصل خالقي تهجيلا أو بي بمنيتي فساك أهل المولى الكريم يسير عليك صلاة من جل مسلما مع الآل والأصحاب هم بدور صلاة مع سلام إليك يا مناك الكليا من نبدأه بهور أخسني نعم الدمبلي أخسني قدلو ما دمبلي يا سفي يومي أجرم مجي وسيلتي يومي سنو وسيلة سيدنا محمد الله يوخ هنا في وقت يوم السماء تمور مورا bis ba ñuy wekki biddi bi di wekki jant bi di wekki weer bi di wekki asamaan si di laal suuf si di buddi garab bi di ñetti géej gi ak dex yi nee na ko bu boobaa nag ma dimbali ma ak taalibe yi والبر خالما إلى البر والأبهار أنت بشير فبشر سوي الإسلام بي عاجلا وكن منيرا بي الإسلام أنت منير صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير من تزكى إليه أمور على خير خلق الله طرا محمد سبيل في كل نقي وينور مع الآل والأصحاب أصلح دامهم سوي الصحب هني كل من سيجور على قلق الصديق رضوان ربه كما قارنا في الخارج من يسير على سيف الفاروق من ربه ردا كبير كما قد صب وهو وشير ومن لسن الرعين أبخير داره كما فاز بالرعين وهو الصبور على يدي سبتين أساردا كما بعد الهدى بسيء وشعير على جملة الأصحاب رضوان ربهم كما جاهدوا من جارت به الكفور بهم أرتجي من مالكي النصر على سوي السرك بالتسليسين تجور يسنونني وقت اقترابي لديهم أسيرا لهم والكل سمع يهور وإني لرب العرش جل أسير إلى ذي البر والبحر حامدا ولست إلى الفجار فعد يسير مصير إلى الوهاب جل جلاله مالي إلى غير الكريم مشير تمسكت بالحبل المتين مرتلا وبالحروة الوثقى التي هي النور به سرت من ربي لربي هو أيضا وهي النصارى والبهور تمور هو الكنز والكبريت وساد لي هنا بتنتفي نار غدا وسبور كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للخادم يمير كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للغفور يدير
على من به قد جانا من سيرا صلاة التقيل حيث أسير ملاك سيرنا بلغمهم في الديوان mu fa lay xut bu ñuy deeyaaleeg boromam malaaka yi feenam mu fa lay xut bu ñuy deeyaaleeg boromam balaa dara am balaa dara am ci biir aras yi baatin dañuy dul sa ginnaaw ndax mooy jaasi boromam balaa dara ci biir gas ci bëri dañuy xaar ndàmpaay ci daw ñëw. fekk muy géej borom antal muxaddimu xaddimi una wa xaddani ala kasirin min al akhari allahu haajat qasaidi qulub as-salihin mbokk mi ngir nga mën a ànd ak diwaanu Xasaayid TV saa su ne bësal s'abonné bu bësee s'abonné bul fàttee bës cloche bi mooy tax heure buñ dugalee vidéo nga mën cee jot boo liiree vidéo ba noppi nga daal di bës aimé waaye nag bul fàttee partager ndax loolooy tax nga mën a séddoo xéwal gi ak sa yeneen mbokki taalibe yi jërëjëf